C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu وفي المبشرة بكل خير مرا سيدنا المؤتمر عزة كل مسلم وفي من نكها وفي من نكها وفي من نكها سيدنا المجمل عثمان من قتلوا من يبدفني نماغ المامي سرين مكة مدينة وهو إذا يرتل كتاب موت الأكسبي وفي مجال الوسن أبو الحسين والأذان باب العلوم والختن أبو الشراف اللنجمي سيدنا المكرم اليوم المعصم ود الإدال أسمسم ما الأذى والوجمع سيدنا المكرم اليوم المعصم نور الإدال أسمسم ما الأذى والوجمع بخيرنا لجنان خصوة ونوان بلنا تعيا بسمن ما قبول الهدى فلما لله نجاتنا بمن خلا وكل سر مستلى بالمستوى المخدم سلام المقدر غير المبشر وسبي وسلم يبدل كلك اليوم مخدم وإن سار بلا أرادر ضاونيا يوكد كلي حبله به وخدمتي بالخاد لي خير المقامات بتيا خرجت بفضل الله مما يوبخه ونولخ من فارغني موبخا خرجت بفضل الله من كل باطل إلى الأخ والإيمان بالله يرزقه شيخ خرجت مع المحيط بربا من الله ورأيتني الذي يتبسه خطابك يا خير البرايا سعادتي ومن كل يوم في زور ينفغ خربت الإداء عني وزازت من طلعوا يا خيرنا والكل خركان يبلغ خدمك راد أنك فأقبل شكره لوجه الذي منه بي فيك ينزغ فتيات وعنبات بعد توجه لباخ له عبد إليه توخو
مختار لله خدمتي عليك سلام من بي فيك أنه خرجت من المتروك بالله وأنه وبينه بين بي ليس يفسخ خرجا بربي معك من قبل هكسس ونور غير الله لنهي مبيخو ألا جفل بكياك خيونا من خوالي سيفلو ألا جفل بكياك خيونا من خوالي يبوالي satu Mbàkke Buso be ngam na baar ba satu Mbàkke Buso be ngam na baar ba masin ba jaaw na so bu leen dem Ndar ba jóg leen taxaw ne sant Serigne Falilo jóg leen taxaw ne sargal Alaaji Falilu jóg leen taxaw ne sargal Alaaji Falilu Mbàkke bu leen ba ca ni jublu Cheikh Falilu yaa raw ci mboolem loolu yaay Serigne Falilu yaay Mustafa yaay Muntaxa yaay waliyu géej bi daf jaaj na Mbàkke sekul daagul Alaaji Fallu Alaaji Fallu Mbàkke ay Rasulullah yaa xal yoonu Makka ak Madina xarnu bi naat na am mi doom sapeena Alaaji Baara Mbàkke sa diina bay ba ko def Alaaji mu def Alaaji li yaa yëg Alaaji Kaar su waaje ku ngoor Senghor ak li Senghor ngoor ku leen ngoorati yaa ngoorale rembat nan polax nan Sëñ Fallu yaa nu nuy kaasi buur wute na kaasi weer moom la maam Cerno Ibra Faati daan barke Yàlla ngir kaat sol na mbubam ba si soxna wa Buso laxi ndam soxna wa Buso laxi ndam soxna wa Buso laxi ndam moonu ñàkku ñëw looto raaraaw alxuraan di joow xasaayid di jooy jumaa yi Tuubaa yow ko di jaay ngir Sëriñ Suhaybu Mbàkke ñi fi naaw buur Yàlla bég na tey Rasulullah bég na tey Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba Xaadimu Rasulullah na ñépp jóg taxaw nu magal Baay Cheikh Abdoulaye Mbàkke borom jotooram doo Cheikh Bamba bég na tey ngir Sëriñ Suhaybu Mbàkke wàcc na buur Yàlla bég na tey Rasulullah bég na tey Cheikh Bamba bég na tey Cheikh Suhaybu Mbàkke wàcc na alxuraan bég na tey dongo yi bég nañ tey kaamil bi mun na tey Cheikh Suhaybu Mbàkke màgg na ku sopp Sëriñ Suhaybu defal ni nu màggal Seexuna Suhaybu Abu Madiyana Suhaybu waxaale ahla Madiyana axaam Suhaybu alxuraan bég na tey dongo yi bég nañ tey may tuube yaxu xaati ngoy ngir Cheikh Suhaybu Mbàkke wàcc na wahabalaw bin Musa na adab Sëriñ Tuubaa na tatagu Musa la ilaha illallah لا إله إلا الله لا إله إلا الله مام شيخ إبراهيم فالاي لا إله إلا الله لا إله إلا الله فالنجار لا إله إلا الله لا إله إلا الله Seynabo soxna Balla Maam Njaay Abu Darda Faal Njaga la ilaha illallah Seynabo soxna Balla Maam Njaay Abu Darda Faal Njagaram la ilaha illallah la ilaha illallah Aliyo Badara Modu Bela Faal genu góor
لا إله إلا الله لا ku sopp Cheikh Ibrahima Fall defal ni nu màggal maami Cheikh Modou Falilou Fall nangu ndigal la ilaha illallah maami Cheikh Modou Falilou Fall nangu ndigal la ilaha illallah Fall defal ni nu màggal daa bay maam Seynabou Ndiaye borom daan dëgg jëbe ngi ra waqi Fall la ilaha illallah illallah la ilaha illallah Seynabou soxna Balla maam Ndiaye Abu Darda Fall jaga la ilaha illallah illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله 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 Cheikh Modou Falilou Fall nangu ndigal sama ya Fall njaga dootum ndamoo Cheikh Modou Falilou Fall nangu ndigal sama ya Fall njaga dootum ndamoo Aliou Fall Badara Modou Mbenda Fall kamal nga Fall rijal nga Serigne Cheikh Rokhaya Fall kamal nga Fall rijal nga ndigal baay góor ñi Fall kamal nga Fall kamal nga Serigne Cheikh ndigal Fall rijal nga dalub góor Fall si kere ma diggante ma njaxal na njaay yoro ko du njolum góor Fall borom daan dëkk njëbëj ngere waqi Fall njaga ndamal góor Fall ngërëbe yàlla sëriñ bër dimbali Bamba góor ga demoon Sarsara fa bali daymaan waa tubtu musin ak jaraara naan daw leen gaynde ga dikk na góor ga demoon Sarsara fa bali daymaan ku ko bëgg defal lii nu màggal bàyyi Cheikh Abdoulaye Mbacké borom jën joor ak ndoxe Cheikhu Bambaay Xaadime Rasulallah waay maam borom Tuuba borom jumaay Ahmadul Xadime rakki mu Mor Jaara Sëriñ Cerno Birahim ndaamal daaro Baay Cheikh Awa Balla Moodu Awa Balla Faati Awa Balla Mayib Awa Balla ku ma jur maam jeng war xam mbooje gor na daara ba nu tente ku benn fës na ku nanu dara neex ku bëgg Sëriñ Tuuba jógal taxaw mu magal Xaadimu Rasuulillaahi Cheikh Ahmadou Bamba waay góor ga demoon Sarsara fa bali day maanaay
tubdu musina jaraara nan daw leen gaynde ga dikk na Serigne Touba Serigne Touba dee nga ba dekki dox nga ba jekkee yow rek a tekke ndeysaan tekki lu Bamba ko wax muy jukki bala ma ca ngay taya tax ñéppi funki yow daya tinki tanki ñiñ tëkk Bambaay Serigne bu mag bi ku ko bëgg defal nii nu màggal Xaadimu Rasuulillaahi borom gabon ak lambar nag maa yombak indi boori kee xurugal waa Serigne Touba Serigne Cheikh Ibra Fall ma dëggal ba xayta sa kayta moroon mi ci gàmmi Fall ma mi modu Falilu Fall na mu ndigal Serigne Touba Allah karak jaama gorog ca doog Serigne bu rek i dag mbokk ki jàmbureey yëgal li ñëpp nga ñagal jaaraama daam ci xarnu bi ana soppay bàyyi Serigne Saali wooy borom domo Serigne Touba moo man ci penku bi moo man ci soowu beey bala ma ca ngay man ci jéeri ji man ci mbeex Xaadimu Rasuulillaahi moo man ci penku bi moo man ay ci soowu beey moo man ci jéeri ji maam Cheikh Modou Ablaye Moustapha Bassirou ay man ci jéeri ji bala ma ca ngay man ci mbeex minal layaali fa sakartu ba jaxa ku ko aw yal na nga bari xaalis ñépp ko man minal layaali fa sakartu ba jaxa minal fa sakartu ba jaxa minal layaali fa sakartu ba jaxa ku bëgg Sëñ Bamba defal bi sa loxo minal layaali fa sakartu ba jaxa fa sakartu ba jaxa yàlla xaalatu li kulle karimin wa baxa fa sakartu loxo ca kaw taw bi xa ikraamin uxultu bax baxa bëgg Sëñ Bamba defal bi sa loxo xaalatu li kulle karimin wa baxa ndeysaan bi murit defal bi sa loxo ni taw bi xa ikraamin uxultu bax baxa وجخا لك خطابي شاكرا مؤرخا من الليالي كسب سرين فلو سلخوتك وإعمالين شكرك المؤرخا من الليالي لخوتك وكفيتني غيهب ما تجخجخا من الليالي ku sopp Sëñ Bamba defal bi sa loxo ni maata jax-jaxa maata jax-jaxa maata jax-jaxa jax-jaxa ta jax-jaxa maata jax-jaxa maata jax-jaxa maata jax-jaxa pour Yàlla la ilaha illallah Muhammad loxo jagaw la ilaha illallah Bamba fépp Bamba partout Bamba merci Ojam Sasa Jam Sasin Ojam Sasa Jam Sasin ku sopp Sëñ Bamba jógal taxaw ca kaw sargal daam Maami Sëriñ Fallu soy bu Jam Sasin Ojam Sasa Jam Sasin Jam Sasin Jam Sasin ku sopp Sëñ am sa borom jaali bëtu Jam Sasin ana soppay Sëriñ soy bo Jam Sasin Jam Sasin bambaraw ne Jam Sasin Jam Sasin Bamba
sarsara fa bali daymaan waa tubtu musin ak jaraara naan daw leen gaynde ga dikk na góor ga demoon sarsara fa bali daymaan ku ko bëgg defal lii nu magal bàyyi Cheikh Abdoulaye Mbacké borom jën joor ak ndoxe Cheikh Bamba Xaadime Rasulallah waay maam borom Tuuba borom jumaay Ahmadul Xadime rakki moom Mor Jaara Sëriñ Cerno Birahim ndaamal daaro Awa Balla Moodu Awa Balla Faati Awa Balla Mayib Awa Balla ku ma jur maam ngeen war xam mbooje gor na daara ba nu tante ku benn fës na ku nanu dara neex ku bëgg Sëriñ Tuuba jógal taxaw mu magal Xaadimaay Rasulallah Cheikh Ahmadou Bamba sarsaaraay fu beli day maanaay waa tubdu musin ak jaraara nan daw leen gaynde ga dikk na Sëriñ Tuuba dee nga ba dekki dox nga ba jekkee yow rek a tekke ndeysaan tekki lu Bamba koox muy jukki bala ma ca ngay taya tax ñéppi funki yow daya tinki tanki ñiñ tëkk Bambaay sëriñ bu mag bi ku ko bëgg defal nii nu magal Xaadimi Rasuulillaahi borom Gabon ak lambar nag maa yombak indi boori kee xurugal waa Sëriñ Tuuba sëriñum Cheikh Ibra Fall ma dëgg ba xayta si kayta moroon ni ci gàmmi Fall ma mi mu du fa ñu Fall na mu ndigal Sëriñ Tuuba Allah garak jaama garak ca doog sëriñ bu rek yi dag mbokk ki jàmbure yëgal li ñëpp nga ñagal jaaraama daam ci xarnu bi ana soppay bàyyi sëriñ Saali wooy borom domo Sëriñ Tuuba moo man ci penku bi moo man ci soow beey bala ma ca ngay man ci jëri ji man ci mbeex Xaadimi Rasuulillaahi moo man ci penku bi moo man ay ci soow beey moo man ci jëri jeey maam Cheikh Modou Ablaye Moustapha Bassiro ay man ci jëri ji bala ma ca ngay man ci mbeex minal layaali fa sakartu ba jaxa ku ko aw yal na nga bëri xaalis ñëpp ko man minal layaali fa sakartu ba jaxa layaali fa sakartu ba jaxa minal layaali fa sakartu ba jaxa ku bëgg sëñ Bamba defal bi sa loxo minal layaali fa sakartu ba jaxa fa sakartu ba jaxa yàlla xaalatu li kulle karimin wa baxa fa sakartu loxo ca kaw taw bi xa ikraamin uxultu bax baxa bëgg sëñ Bamba defal ni sa loxo xaalatu li kulle karimin wa baxa ndeysaan bi murit defal ni sa loxo ni taw bi xa ikraamin uxultu bax baxa وجخا لك ختابي شاكرا مؤرخا من الليالي كسب سرين فلو سلفتك وإعمالين شكرك المؤرخا من الليالي
murid loxo ca kaw ka faytani ngay haba maata jax-jaxa ku sopp sëñ Bamba defal ni sa loxo ni maata jax-jaxa maata jax-jaxa maata jax-jaxa jax-jaxa ta jax-jaxa maata jax-jaxa maata jax-jaxa maata jax-jaxa bur Yàlla la ilaha illallah Muhammad loxo jagaw la ilaha illallah Bamba fépp Bamba partout Bamba merci oh jam sa sa jam sa sin oh jam sa sa jam sa sin ku sopp Sëñ Bamba jógal taxaw ca kaw sagal daam Maami Sëriñ Fallu soy bu jam sa sin oh jam sa sa jam sa sin jam sa sa jam sa sin ku sopp Sëñ am sa borom jaani bëtu jam sa sin ana soppay Sëriñ soy bo jam sa sin oh jam sa sa bambaraw ne jam sa sin oh jam sa sa la ilaha illallah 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 yalla la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fala ilaha illallah rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah fala ilaha illallah rabbana la ilaha illallah fal la ilaha illallah jalla jalaluhu shayraha la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra góor ñi doo seeni morom dañu laa faal xamul woon Maam Seera Faal aburu jaalu laay góor ñi doo seeni morom la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha
إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله شيخنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يفعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله مدغندمبا شيخنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ينقر فان يقول لا فان na ñëpp def ni nu màggal Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar ja mbaate ko Fall xamulaay la ilaha illallah Cheikh Ibrahima la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ربنا لا إله إلا الله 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 بور يالله yàlla yaay buura di borom jam ñi
allahu la ilaha illallah bur yàlla yàlla yaay buuro di borom rabbana la ilaha illallah bur yàlla yàlla yaa di buuro di borom rabbana la ilaha illallah bur yàlla yàlla yaa di buuro di borom jami la ilaha illallah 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 Maam Seera Faal fal boobu de jaam ñi fande faal lamp faal baabul muridina boobu de jaam ñi fande faal lamp faal baabul muridina boobu de jaam ñi fande faal lamp faal baabul muridina boobu de jaam ñi fande faal. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñii di topp site bi nga xamante ni mooy Canal Actu ñi ngi fii ci Jannatul Mahwa ci kër sëñ Mame Mor Thiam ñi ngi fii ci Jannatul Mahwa kër sëñ Mame Mor Thiam cant gi nga xamante ni moom lay defal Serigne Touba Khadim Rassoul di ci ànd ak soppe yëpp di ci ànd ak waa Jannatu comme niñ leen ko waxee woon rek ñi ngi taxaw ak kenn ci soppe sëñ Mame Mor Thiam bi nga xamante ni moo nekk ci wàllu féete fi nga xamante ni mooy Touba Jannatul Mahwa sëñ bi naa def ñu sant bu baax maa ngi lay ziar ñu delloo ziar tur bi nan la Moustapha Seck Touba Jannatul Mahwa. Moustapha Seck Touba Jannatul Mahwa yow lan nga ci soppee sëñ Mame Mor Thiam bi soppay ñu ngi nuyoo bu baax di nuyu waa daayira bi yëpp rek di leen jiital ci nuyoo bi di sant yàlla bu baax di ñaan suñu borom tamit gën ñoo kàttanal gannaaw bu ma jiitalee nuyoo bi ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey man daayira bi président daayira bi laa nuuru daara ne bu soppay Serigne Mame Mor ngir jëmmi Serigne Touba ginnaaw bu loolu passé tamit nag di sant ñëpp rek comme bu fekkee dafa may continuer. waaw yow ci soppe yi nga bokk te nee nga yaay président waa ñi nga xamante ni ñoo nekk ci sa ginnaaw ak nan nga ciy doxalee sa diggante ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw ak sa diggante ak sëñ Mame Mor Thiam ci bis bi nga xamante ni moom la woote tey di ci sant Serigne Touba Khadim Rassoul. waaw doxale gi moom mooy lépp rek mooy jaar ci yoon wi ak ni nga xam ne noonu lañ bëgg daayira bi di ko doxee donte sax day xaw a dañ koy tëlee waaye dañ koy jéem doxal gi yëpp rek mooy yoon wi dëgg gi ak yoon wi ñu ci war a jaar kese loolu mooy yoon wi liggéey bi tamit moom dañ ciy ànd ak sëñ Mame Mor rek ngir di ko jàppale si anam bi ni mu ko bëggee ak ni mu bëgg liggéey bi jaar ko ñu war koo doxee ak moom. mu mel ni yàgg ngeen ko ànd ak moom du ren da ngeen ko ànd ak moom. waaw léegi mu xaw a yàgg nag donte am na ñoo xam ne ñooñu fi jiitu woon sax nekk fi ak moom waaye yaakaar naa at yii ñu xam ne moom lañ passé ñun ñoo ànd ak moom si liggéey bi ci wàllum daayira bi rek soppe yi nga xam ne ñoo nekk si gannaaw ànd ak man liggéey bi. waaw yow yaa féete ci wàllu café gi wala yaa féete ci wàllu fan. waaw ñun fépp lañ féete comme ça si liggéey bi rek lañ bokk fépp fu ñu woo rek fu ñu war a liggéey rek foofu ña nga fa ndax comme dañoo bokk ak ñoom liggéey bi képp koo xam ne am na ñoo xam ne ñoo ngi si waaye ñii ñu ngi si café gi waaye fépp fu fi waay nekk rek boo ñu fa woowee ñu am lu ñu fa war a def dañ fay ñëw donte ñoo nekk si kanam waaye teewul fépp rek daa am liggéey bi ñoo xam ne dañ koo teg seeni loxo ñu koy doxal teewul ñoom fu ñu woo ñu war faa. comme yow yaay président bi lan ngay wax ñi nga xamante ni yow ñooy ay ndaw te topp ci sa ginnaaw nga war leen a giite. waaw lépp rek mooy comme ni ma ko waxoon léegi rek
ñin war a jiite ak ñi topp si ginnaaw ñëpp am li ci ëpp solo rek mooy liggéey bi jaar si yoon gi tamit mooy buñ mànkoo nekk benn rek liggéey bi mën a jaar si yoon kon liñ leen di digal mooy ñuy xool li nga xam ne noonu la daayira bi war a doxee mooy yoon wi ak anam bi nga xam ne mooy rafetaay bi ak jëmm ji ak avancé gi am na ñeneen ñu ko bokkal nag ñoo xam ne yaakaar naa ñenn ñi ñi ngi Mauritanie ñii ñi ngi réew ma Brésil ñii ñi ngi Italie comme noonu ñooñu ñëpp dañ leen di boolewaale si liggéey bi donte nekkuñu fi waaye li ñu war ci biir kër gi yëpp ñu ngi si ñu ngi ciy ànd ak ñun si liggéey bi. jërëjëf Serigne Moustapha Sy kon fi ñu bàyyee rek ñu ñëwaat foofu mel ni dañoo taxaw ak suñu benn mbokk soxna bi nga xamante ni moom tamit dafa bokk ci soppee sëñ Mame Mor Thiam. salaamaaleykum maa ngi leen di leen ziar man la soxna Awa di nuyu waa soppee Mame Mor Thiam yi Nourou Darayni ñuy wax si wàllu waañ bi waaw ñoo ci nekk macha allah lekk gi lépp doy na ñu ngi sant bu baax waaw instant yi ñu ngi ci jublu si waañ bi. waaw di wax ne yàlla nañ ko yàlla teewee ay déwéni déwén di ñaanal Mame Mor Thiam di bàyyi ko Serigne Saliou yàlla bàyyi ko suñu kanam. allahumma amiin soxna Awa looy wax ci wàllu bi nga xamante ni moom ngeen féete muy wàllu waañ bi mën naa ne tey suba xëy nañ jàng fi kaamir ba pare wàcc fi ay alxuraan yu baree bare def nañ fi tamit ay berndey café ñu ne déet waaye ñu indi fi ay caagri bi demee ba nga xamante ni waxtu tisbaar jot na indi nañ fi ay berne yu mucc ayib kon fi mu toll nii ñu ngi mel ne dañuy jëm ci wàllum reer mi nan nga dundee wàllum waañ bi ak situation bi nan la demee compliqué de seen côté wala compliqué wu. macha allah dañuy wax ne compliqué kii na waaye ñu ngi sant bu baax parce que tamit Mame Mor jaral nañu ko waaw dafa nekk koo xamante ne macha allah ku baax la ku yaatu la waaw nim ñu def rek moo tax lu mu mënti doon ñun dañu koy sant te jàkkaarloo si waañ bi waa kii na daal macha allah kontaan nañ daal. wala fi yaa dana ne lépp ku ne lu ne nga ca lu kenn luñ mënta séddoo moom dañ koy daal di bokk rek. waaw kay jërëjëf yéen ñi àndaat ak seen site bi nga xamante ni mooy Canal Actu ñi ngi taxaw ak suñu benn jëwriñ ci soppe yi la bokk mu mel ni moo yor wàllum café gi sëñ bi ñu ngi lay ziar. maa lay ziare yaay Fall bi. tur bi nan la. Cheikh Baye Góor. Cheikh Baye Góor daa mel ni borom de ndax yaa ngi ci axlu café. waaw mu mel ni ci axlu café di bokk ci soppe Mame Mor Thiam lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo bokk ci soppe Mame Mor Thiam. ak liggéey bi ni nga xam ne noonu lañ koy doxalee sa at mu jot ak lu fi mën a xew rek programme bu mën a xew bu sëñ Mame Mor mën a xew la rek wax dëgg yàlla gars yi nii la ñuy def fu nekk la ñuy jóge ci biir réew bi ak bitim réew soppe yaatu na waaye xëy na yitee jamono moo doxee noo xam te ni xëy na da nga du ñëpp ñoo mën a teew waaye wax dëgg yàlla moom gis nga ko nii la ñuy teewee yaay faal yi baay faal yi comme ñëpp rek bu ñëwee ñun nag moom particulièrement fi ñu mën a féetale mooy ci wàllum café gi moom saa bu ne nii lañ koy defee ñu bàyyi jigéen ñi ñoom ñu dem ci wàllum bernde yi wàllum togg yeeg yu demee noonu dañuy tànn ñenn rek ay quelque yaay faal rek ak ñenn jàppale ci góor yàlla yi rek ñu ñëw féete ci waañ yi wàllum café gi xam nga ndaje murit moom mën naa ñàkkul ne comme des café moo tax. xanaa tey taal nga fukki mba nekk. waaw mën na ko bañ a man ndax ci suba ba léegi ñu ngi wax dëgg yàlla ñu ngi segg suba ba léegi ñu ngi segg te daanaka loo segg gaay suukar kon ni la doyul daanaka moo tax moom doo xam sax lan nga segg wax dëgg yàlla moom da ngay segg rek di suukar loo segg rek gaay suukar ko joxe noonu ngay def rek ba wax dëgg yàlla bañ ñu la wàccal. ndeysaan jëwriñ kon dégg ngeen ko jëwriñ bi nga xamante ne moo féete ci wàllum café gi nee na ci suba ba tey dañuy segg rek amuñu arrêt kon fi mu doon nii kon mënuñoo xam ñaata la segg gun jëwriñ sa kàddu yu mujj. waaw xanaa dellu di santaat rek santaat suñu borom santaat Serigne Touba mi nga xam te ni moom lii lépp moom la ndax sëñ Mame Mor wax dëgg yàlla lii ñëpp ñu ko toppee rek mooy xasida yi Serigne Touba yi kon dafa mel ni daal lu mën a xew dañ santaat Serigne Touba rek moo waral lii waa marché bi dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi wax dëgg yàlla liggéey moom rafet na di ñaanal kuréel bi wax dëgg yàlla liggéey bi daal lii daal mooy maanaam lépp loo xam te ni dëgg moo ko lal daal ak ngëm-ngëm rek maanaam day yàgg waaw waaye lépp loo xam te ne ay caaxaan moo ko lal bu doon loo xam te ne ay caaxaan la wala folklore ci fii li lay xamal ne liggéey ba mu tàmbalee ba Nourou Darayni caaxaan daal dëgg yàlla waaye seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu